li fi am tey je crois que ni la presse gisal ngeen ko seen bopp mën nañ ko woowee lu ne waaye kenn mënu ko woowee assemblée générale léegi li am moo di suba supporteru Linguère yi nga xam ne gis nañu mbir bi nu ñu ko tëralee mu di kenn xamul lan la Linguère mu ngi football dimanche heure bi nga xam ni amul bureau amul dara kenn xamul ci yan tànk lay demee suba nag ci restaurant bi ñuy woowee taf-taf 5 heures dinañ fa rencontrer ak képp ki nga xam ni gis nga lii am ni avertir nag képp ki nga xam ni sa loxo football dugg na ci muy ministère bi muy fédération bi muy ligue bi jëm ci préfet bi ak kii di ministre de l'intérieur que dimanche lii bu dee nii nañ koy continuer match du am dimanche fii ci stade de Mame Wade Wade. AG bi comme AG yu bare rek des fois dënn dana tàng ak yooyu noonu la AG di faral di demee maintenant AG bi yooyu amoon na ci bon ñun aussi xam nañ nit ñi ñëw ci AG bi yëpp parce que ñi bàyyi seen soxla ñëw ci AG li ci ëpp bëgg Linguère moo tax ñu ñëw moo tax ñu yaatal bàyyi ñëpp ñu dugg mais AG bi bu Linguère association la AG bi membre yi nga xam ni ñoo ci nekk ñoom la concerné wul ku ne parce que association la damay xam naa ni boo demee Ndakaaru dana ma jaaxal AG wu Jaraaf waa Jaraaf yëpp ni dañuy dem AG ba quoi et puis dañuy ñëw jël kii bon mais peut-être que supporteru Jaraaf yeeg yooyu yëpp daañu ñëw mais c'est sûr que aussi duñu nekk composé ci AG bi mais mun nañ ñëw mun nañ leen jox kaddu gi comme ni ñu def nii déglu ak yooyu mais du kaddu boo xam ni dafay dog kaddu goo xam ni day leeral la mun nañu gindi mun nañu kii mais du kaddu goo xam ne daf ñuy tënk day tënk AG bi kaddu yi tënk AG mooy kaddu ñi nga xam ni matal nañu seen ay charte yi nga xam ni moom la ñu teg ki nga xam ni mooy membre association bi donc voilà moo tax man bi affaire yi tase bon ñenn ñi kontaanuñu parce que pour ñoom warul demee noonu comme Linguère la ñu bokk ñii dañ fi yàgg supporter ñii dañ koy yàgg supporter ñii ci lañ doon football ñii ci lañ kii mais loolu moom mënul tax nga bokk ci biir association. voilà moo tax ñu def AG comme mandat bi dafa jeex dañuy def AG kii mooy AG bi nga xam ni moom mooy AG bi nga xam ni mooy def réduction compte yi ba pare élire CD bu mujj CD bu bees bi loolu la ñuy wax CD bi mandaawam mi ngi jeex bi mu defee rapport am parce que rapport yi ñu def yi SAC bi def du rapportu bureau bi rapportu CD bi la AG bi CD bi lay jugé après bi mu jugé CD bi ak rapport am approuvé rapport bi après mu def élection wu CD bi comme approuvé na lu mu tudd ñooñu approuvé nañu rapport yeeg yooyu ak orientation yi gars yi dégagé ak yooyu mu ni bon danaa jël ci ñi nga xam ni tey ma falaat leen ñi nga xam ni ci ñaari at yi ñu génn lépp lu nga xam ni waroon nañ ko ak association bi ci cotisation matal nañ ko ñooñu ñu dugal aussi ñeneen ñoo xam dañuy ñëw bees mais fay fi mu toll nii seen ñaar fukki junne yi nga xam ni moom la ñu war fay ci at mi ñooñu fay ko léegi mu des ni CD bi tëjuwul képp ku bëgg feede mun na woote mun na bind CD bi envoyé que fii au niveau du secrétariat du SAC wala du secrétariat exécutif bi nga xam ni pour le moment ñooy assurer l'intérim fii leeg CD bu bees bi di toog xool nan lay defee waat bureau bi nga xam ni moom mooy continuer mais képp ku bëgg mën na ñëw mën na woote mën na demee kii pour dugg biir kii même ñi nga xam ni
mataluñu woon bu leen neexam nañ ñëw laajaat ni dañu bëgg dugg comme ñeneen ñu bees ñi mais li leen di wutaleeg ñu bees ñi mooy ñi nga xam ne mataluñu woon seeni ay cotisation fala budda bu ñuy dugaat tamit il faut que ñu fay bor bi ba mu mat maintenant yan anam lañ koy faye loolu CD bi mën na ko xool. C'est pas important le président c'est-à-dire il faut que ñu xool Linguère ni muy fonctionner enfin moo tax ma ne il faut nit ñi di dem di gëstu di xool statut yi le président personne morale la mais du moom kenn moo yanu association bi mën ko doxal après am na ay vice président yoo xam ne ñoom lañ koy toftal ñu koy jàppale ci liggéey bi mu am un secrétariat exécutif boo xam ni moom mooy def liggéey bi moo koy def liggéey ci xoolu ak saytu wu président bi ak vice président yi ñuy saytu li ñooñu def ñooñu buñ defee ba pare ñooy ñëw ci ñooñu rendre leen compte ndax li ngeen def baax na baaxul ak yooyu après ñooñu buñ jëlee affaire bi jébbal ko CD bi tamit gëstu bu gëstoo ba pare ni bon baax na mun nañu adopté baaxul bu ngeen demee na ngeen defar lii bu ngeen demee ngeen defar lii donc il faut ñu xam ni équipe bi du benn nit une hirondelle ne peut pas faire le printemps et ça il faut ni ñu xam que benn loxo du tàccu benn nit attanul dégg maam lépp donc tey jii li Linguère am ak li def président bi am na ci lu am solo lu mu indi mais moom kenn buñ ko bàyyi woon defe naa ni du ngeen koy fekk day daw.